Poème sur le prophète, mes merveilles, du livre Le Sauveur de Cheikh Mohamed Abdallah Thiam Sopp Nabi. Baye Mokhtar ñi ngi sant yàlla bu baax di tàmbali ci turam yu sell ya yu tedd ya di muslu ci seytaane di julli ci seydina imaamullah al mahdi muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di dalal jàmm waa FKR TV fii nii ci Golf Sud ñu ngi leen di nuyu di leen dalal. waaw yàlla dafa def ñun ñu jël wedd laayeen wedd laayeen depuis ay années boobu ba léegi nag ñu ci góorgóorlu di ci gëstu donc li tax ñu jël ko yàlla moo teg lumière sunu kanam mu wan ñu loo xamante ne nii dafa doy sunu xel ci zaahir ak ci baatin ndaxte ma ñëw rek tuuti ci histoire que ni man dama tëdd guddi benn guddi àjjuma en 2013 donc bi ma tëddee yàlla wan ma benn leer boo xamante ni nii dafa fort moo raw jant bi moo gën a fort jant bi ñu ne ma toppal leer bi ma toppee leer bi ma jóg topp ko ba leer bi ba ñëw côté Almadi ma topp ko ba mu ñëw ba ci côté xunt bi leer bi di avancé ma ne leer bi mi ngi dem ci fi laayeen ni milieu laayeen ni de leer bi ñëw ba ci buntu xunt ba xaar ma ba ma ñëw rek mu dugg bi mu duggee man tamit ma topp leer bi ci biir xunt ba mësuma fa woon dugg nag ci zaahir bi ma duggee ci biir xunt ba leer bi nekk benn coin jékki-jékki rek mel ni lu def explosion si biir xunt ba la xewee nag xunt ba fii ci Ngor bi mu defee explosion kenn man mënuma ko woon xool ci samay bët dama nëbb samay bët pour que leer bi mën a yor forme nit leer bi jékki-jékki di yor forme nit di wàññeeku ci gént bi yor forme nit ñu ne ma lii mooy leeru imaamul mahdi ñu ne ma kii mooy imaamul mahdi muhammadu rasulullah ñu ne ma nag bu ko weddeeti te foo toog fu mu koy weddeeti bu ko nangu te na nga ci góorgóorlu nga ànd ci fulla leer bi yor forme nit nekk benn góor bu am taxawaay bu sol yére bu weex kaalawu lu weex mu def ma nii ba ma ñëw góor bi jël loxoom def ko ci poosam muy kurus bi mu génne ko rek ma gis kurusu laayeen rek ma téye kurus bi ma téye kurus bi nag si laa yeewoo bi ma ci waxtaanee sama yaay ndeysaan mu ne ma yow dan la wan comme dan la wan nag wan nan la benn wedd boo war a jëli ci te bi ma demee pour jëli wedd ba aussi ma fekk benn sëtu Seydina Limaamu boo xamante ne dafa doon defar kurusam mu jox ma kurus mais li ci gën a garaaw man ci gént ba Seydina Limaamu moo ma jox kurus ma jël wedd waaye boobu ba léegi damay for ay kurus wala ñu jox ma kurus jënduma kurus te ay kurus yu yéeme yu rafet bii nii Ibalaay bu Mamran moo ma ko may bari ki démb fekk ñi ngi jógee Abidjan ci avion ba ndeysaan ku baax mu jël may ma ko te moom aussi dañ ko wanoon dara ci guddi gi loolu yëpp tegtal yooyu day tombe que ni laayeen dafa nekk lu doy waar loo xamante ne lu raar lu précieux loo xamante ne yàlla ci dogalu borom bi la ba pare tamit yàlla moo ciy dugal ku ko neex te du tàggu kenn moo tax ñu ngi sant yàlla bu baax di wax suñu cofeel ci laayeen bi foofu la commencé waaw li ñu mën a wax si njariñu wedd bëri na ak ci jàngale Seydina Limaamu parce que Seydina Limaamu alayhi salaam histoire am gudd na waaye li ñu ci mën a wax rek mooy bi mu amee 40 ans 1883 dafa woote bi mu wootee mu ne aaji boo daaye laay mu nekk premier Chaban mu ne ñëw leen ci yoonu yàlla bi woo naa nit ak jinne ndaxte man maay rasulullaay
mu doon wax ju rëy nag ndaxte yonent bi ni mu toll nit ku ñuul ñëw ci ay jàngale yu ñu xamoon koo xamante ne jàngul kenn jàngalu ko mënul bind ñëw ne man maay imaamul mahdi man maay rasulullah mu doon woote boo xamante ne bu diis mag ñu bari nag ñëwul donc bi mu ñëwee woo xanaa ko woo di nga ko jox dara bi mu woowee nit ñi nag ne la ñëw leen ci yoonu Yàlla bi ci la joxee nit ñi ay jàngale yoo xamante ne danaan ma borom nee na wala Jibril nee na jàngale yu ànd ak leer yoo xamante ne wérdi bi rek sans li naan sans Faatiha sans astaghfirullah al-aziim allazi laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum sans salaatul Faatiha ak sans laa ilaaha illallah nga koy def matin ak soir loolu ku yàlla may tuuti rek war nga xam ne soo déggee kàddu yooyu nga war a wédd nga xam ne lii fii sell rek a fay nekk ndax ku wédd Faatiha dafa diis ci biir loolu tamit mu joxe tasab mooy loo xamante ne da nga koy def après chaque prière sans bismillahi rahmani rahim sans alhamdulillahi rabbil alamin sans wala daalin amin sans amin loolu benn la ci jàng soo ko xoolee ci jàngale rek laayeen chaque mois mu fi daawul boppam donc mu doon loo xamante ne lu am solo la may ñaan jeunes yi ñu ciy jàpp parce que li naan ouverture dem wuti sëriñ dem wuti ñaan yooyu yépp mi ngi ci tasab bi kuy def tasab bi di nga am yokkute di nga am dund bu dal di nga am loo bëgg ci àdduna ak yeneen jàngale tamit yoo xamante ne yu sell yi donc appel bi aussi mu doon moment boo xamante ne dañu war a fàttaliku jàngale yu am solo yooyu dañu war a fàttaliku ki nu woo ci yoonu yàlla ñu teguwaat ci yoonu siraatikal mustaqim ak jàngaleem yépp parce que soo xoolee ci xutba yi ci yenn ci xutba yi mi ngi naan na ngeen góorgóorlu ci topp yàlla ak yonentam topp yàlla ak yonentam du dara lu dul jaamu ko ba pare topp jàngale Seydina Muhammad di imaamul mahdi ngeen yeesal seen ngëm parce que ngëm danga koy yeesal soo ko yeesalul rek seytaane faxasal la ngeen bëggante seeni biir nag tey mooy problème mu àdduna parce que soo xoolee guerre yi am fépp Russie ak Ukraine problème mu bëggante seeni biir ak problème mu xëccoo ay ndono ak alal bàyyi laay yooyu yëpp résoudre na ko ci ay jàngale donc yeneen ak yeneen xam naa temps bi mooy xet waaye daal appel bi daal dañu war a fàttaliku jàngale yu sell yi nga xamante ne Seydina Limaamu Laay alayhi salaam bàyyi na ko fi. waaw ñu ngi rafetlu kàddu yi bu baax a baax FKR TV nag dañ doon laaj yan témoignage nga ñu mën a defal si xalif bu tedd bi nga xamante ne actuellement moo fi nekk fas yéene guider ndaw li ak jamono ji ni mel nii. waaw jërëjëf di profité ci occasion bi di nuyu di ziar sunu xalifa bu tedd bi di Mouhamadou Doudou Makhtar papa Mouhamadou Doudou Makhtar ñu ngi koy nuyu di ko ziar laay di ko ñaanal yàlla na fi yàgg te wér vraiment mu doon koo xamante ne doonu am cofeel ci moom soo ko xoolee rek sa xel ak sa xool day dem lu bëri ci Baye Ablaye Thiaw ci xalif yi nga xamante ne dañ fi jóge mu nekk personnage boo xamante ne méconnu des médias waaye tamit mu doon koo xamante ne ku bëri baatin ku effacé wu ci vie wu visibilité waaw donc témoignage bi ni am ci moom mooy vraiment lu rafet rek ak kàddu yi rafet ak bëgg dox lu rafet ñu am yaakaar ni vraiment day continuité la moom su ñëwee chaque époque ku nekk xalif bu ñëw mission bi ngay def dafa mel ni dañ lay branché par rapport ak époque bi donc moom par rapport ak ni mu nekkee intellectuel vraiment jege mën a waxtaan ak jeunes yi ci lu bëri loolu aussi époque bi dina ci am solo bu baax donc voilà. yan conseil yi ngay jox ndaw yi léegi nga xamante ni dañu réer te du nangoo déglu ku leen conseil ñu nangu koo wan ginnaaw ak xaw a dëddu tuuti seen diine tamit te diine bi yaakaar naa ne dañ ne ndaw yi leen gën a soxla avant ngay jëm mag. waaw ndaw mooy espoir diine surtout pour ëllëg ndaxte ndaw yi ëllëg ñooy màgg yor tamit seeni doom di leen yar ci diine donc jeunes yi li ma leen di conseiller mooy nan lépp nañ ko yóbbuwaat ci diine nanu dal ndaxte tey yëngu-yëngu jamono am na tey chômage bi gën na bëri tey soo xoolee jeunes yi ku ci nekk pour sooy wuti liggéey soo demul gisi sëriñ mu defal la ay ñaan wala génn ay yenn sarax yi wala def yenn affaires yi wala
def yenn njabar yi pour yow nekkoo ci yoonu réussite te tey soo xoolee suñu mag ñu baax ñooñu noonu àdduna ak alal fëkkul seen bët waaye jeune bu jël diine teg ko ci kanam di def li nga xamante ne Baay Laay alayhi salaam jàngale ñu sell ya foo toog yow doo xëccu di daw ci kaw àdduna lépp lay yomb ci yow mën nga am nattu nag waaye nag lépp loo xamante ne teg nga ko ci diine ak sellal ak jàngale Baay Laay di nga am ouverture soo nekkee jeune par rapport ak li nga bëgg donc parce que jàngale bi lépp mi ngi lay jàngal ni ngay teeyee ni ngay dalee ni ngay fàttee àdduna di topp yàlla ba ñu tàggatoo bi ak télé bi nga xamante ne fës kee ne tey première édition bi nga xamante ne muy fondation Kër Rassoul TV ñu naan kan FKR TV tey ñuy def témoignage si Laayeen ñu ñëw seet si ki naan Balla Dieng ban yëg-yëg nga si am ak nan ngay tàggatoo ak askanu Sénégal bi ak ñi invité nit ñi si appel 2022 te askan wi namoon leen appel trop. waaw maa ngi remercier déjà FKR TV di kontaan ci seen liggéey seen professionnalisme ak jeunes yi nga xamante ne ñoo yor installation bi ak mbiru technique bi yépp ay jeunes yu correct yoo xamante ne yu professionnel donc maa ngi ñaanal télé bi vraiment yàlla def ko mu nekk ci télé yi gën a mag ci àdduna yàlla defal ko ay ubbeeku ak defal ko ay moyens donc maa ngi profité ci occasion bi aussi di ziar di nuyu jabootu Seydina Imaamullah sallallahu alayhi wa sallam mu doon ay nit ñu baax nit ñu sell nit ñu engagé donc koo ci gis rek da ngay kontaan ak cofeel bi muy am ci yow ak baax bi muy am ak ni muy dévoué donc ñi ngi dalal gan yi di xamal Sénégal que ni dañoo am chance am benn trésor bi di Seydina Imaamullah al Mahdi àdduna yépp di ko xaar yàlla indil ñu ko fii trésor nag day caché moo tax ñi ko xam bëriwul ak ñi ko war a découvrir mais Sénégal nañu ñëw bu ñu déglul nit ñi ak pour pare yi ñu leen di wax yu nekk ci Laayeen yi nañu ñëw xool Laayeen yi ñooy ñan dinañ fekk ay nit ñu baax nit ñu gore dinañ fekk nit ñu yaatu waaye tamit nit ñu sell dinañ fekk ay nit ñu das seen tawhid teg ko ci siraatal mustaqim donc yëre yu weex yi ni ñuy sol noonooy jàngale bi xool lu Laayeen yi noonu la war a weexee ci lu rafet ak lu baax donc Seydina Limaamu dafa woote ne aali boo daaya laay woo na nit ñi ak jinne képp kuy nit ak jinne woo na la ci yoonu jaamu yàlla donc ñun suñu devoir la képp koo xamante ne nii dégg nga woote aali boo daaya laay parce que yonent yépp kàddu woo nit ñi ci yoonu yàlla boobu la nekkoon donc responsabilité ku nekk soo déggee aali boo daaya laay ñëwal ci yoonu yàlla soo bëggee yàlla ñëwal gëstu ki woote lan la ñu jox parce que Baay Laay bi mu wootee dafa joxe ay mbir donc mbir yooyu la ñuy féddali di ci waxtaanee ci période appel bi Cambérène premier jour bi après midi rigor ak nan ngay dundee dans le social ba nga xamante ne nit ñi da ngay leen di bëgg benn jàngale bu sew rek muy zakat bi tey ñu ngi toll ñëpp naan dëkk bi dafa metti mais ku nekk suy liggéey su doon 1000 francs yu nekk chaque weer bu dee dina ci génne 25 ne ni zakat la danga koy jàppalee ñi amul kon ndóol dina wàññeeku donc Baay Laay dafa am sincère ne nit warul xaar ba at soo bu génne zakatam lu mu am ak ni mu koy amee su dee salaire daf ko war a génneel zakat donc loolu rek ay jàngale yu sew la yoo xamante ne ku ko def loo mënti nekk ci àdduna soo nekkee sax ci beneen courant religieux da ngay xam ne lii jàppale nga nit chaque fois nga jàppale nit donc loolu lenn lu ndaw la ci jàngale yi am na yeneen ak yeneen donc na Sénégal yépp ñëw na àdduna yépp ñëw ñu xam kan mooy Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam xool kan lañ jàngale yu sell la joxe yoo xamante ne nii nit ñi suñ ko jëlee dinañ ci mën a defal jërëjëf Laay ya allahu ya rahmanu ya rahimu ya badi samawati wal ardi ya xayu ya kayyum ya zal jalali wal ikram allahumma najina ma an najin wala tuxlikna ma al xaaliqin safan sana wal mulka daimu imam al mursalina ya rabbi la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina